amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal. ca Mbàkke benn mbir mu doy waar moo fa daal di am rawatina ca police bu Mbàkke benn adjudant moo daal di rek porter plainte ñi nga xam ni ñoom la bokkal liggéey bi foofee ca commissariat bu Mbàkke moom adjudant nag Balla Ba ca poste bu commissariat bu Guy Nind bu Touba la daal di def rek li nu mel ginnaaw mu ni kon da koy kalaame ca procureur bu tribunal grande instance bu Mbàkke mbir mi nag moom adjudant Balla Ba la muy tuumal kon nag wala la mu toppee ñi nga xam ne ñooy ay collègue am ñu muy liggéeyandoo nekk ci service détachement bu GMI du groupement mobile d'intervention bu Mbàkke ni rek dañuy abuser maanaam kon rek dañ koo def loo xam ni dafa metti dem nañ ci ba koy def ay xeetu violence ay xeetu ñaawteef yoo xam ne dund na ko ak gaañ ko nag tax na mu ni lu nu mel da koy rek daal di kalaame te itam loolee bokkul ci seen liggéey nañu koy defee tax na moom adjudant la mu daal di jël ci dogal mooy rek yóbbu ko ca yoon ngir bu ko defee mbir mi ñu mën ko fa àtte fa mbaxane doone benn doon itam rek ca accusation yi tuuma yi nga xam ne teg nañu ko ci ndoddom ak xeetu mettital yi nga xam ne def nañ ko ndax jàpp na ni sax lu nu mel bu ñu ko siiwalee nag dina doy waar foofee nag ca biir police bu Mbàkke ñeel kon lañu fay liggéey ak mbuxum yi nga xam ne ñoo ngi koy amal ci biir police ba suñu naataangoo yi di waa Dakar Actu ñooñu ko xamal. ngir sàmm kaaraange askan wi tax na way takk der yi rawatina gendarmerie bu Ndakaaru ak compagnie bi nga xam ni moo nekk ca Rufisque ak Kër Massar daal dina ñuy booloo kon rek ngir taxawal ñeel nag sàmm kaaraange askan wi ci guddi ñaar fukki fan ak benn jàpp ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru décembre atum 2024 opération de sécurisation la ñu amal ci gox yu bare ñeel kon rek xool askan wi ci seen rek wàllu kaaraange ci xayma nag ñu ni daal dinañuy am lu toll ci ñaar fukk ak juróom-ñaari woto yoo xam ni rek dañu leen daal di teg loxo ba ci ay moto ñeent fukk ak ñaar ak ñoo xam ni rek dañ leen daal di jàpp fi mu nekk ni toll nañ ci ñaar fukk ak ñeenti lu jëm ci wàllu arme nag ak ay paaka ñu ni kon jàpp nañ ci lu bare loo xam ni jéggi na dayo mu mel ne opération yooyu kon danañ ko wër nag ci biir territoire national bi yépp ñeel nag karangi askan wi nga xam ni moo leen fi tax a toog bu ko defee ñu nekk ci jàmm waaye itam ñuy bàyyi xel bu baax a baax jëm kon ci opération yooyu ñuy def ngir nag defkatu ñaaw te fii mën a wàññeeku ci dëkk bi.